kàddu or. الآن يناديك المنبر فاصدح bismillahi rahmaani rahim dénkaane bi sayiduna ali karamallahu wajhahu moo ko doon dénk xasan radiallahu taala anhuma dana ko sama doom maa ngi lay dénk ragal yàlla subhanahu wa taala boo amee ak boo amul ak maanu ci sab xarit ak sam noon ak di jëf boo sawaree ak boo tàyyeelee ak nangu dogalub yàlla bu neexee ak bu naqaree yow sama doom wépp ay woo xam ne àjjana moo ca topp du aw ay waaye yiw woo xam ne sawara moo ca topp du aw yiw gépp xewal guddul àjjana tuuti na te day jeex mépp musiba mu dul sawara tuuti na te xeebu na sama doom kuy xool ayibi boppam dana ko doy ba dootu xool ayibi jàmbur kuy doy loola ko yàlla subhanahu wa taala jox du dàq ca la karaw ku rocc jeesi mbewte ca lañ koy reye ku gasal mbokkam ab teen tàbbi ca ku xott suturas mbokkam moo xott suturaam kuy fàtte ay ñaawteefam faaw muy réyal ñaawteefi kaneen kuy jiima jàkkoonteeg mbir yi xal ko na kuy jiima notanteeg dogal bi ñu not ko kuy xuus ci biir géej lab ku doy loo xalaati boppam réer na الناس محبين لم يخش سوى الله بحق فدعوا الناس محبين yow mi am xew-xew ceet la wala ngénte la wala ziar la wala màggal wala gàmm goo bëgg a jàllale envoyé say photo ci daal di la ko montage vidéo bu rafet envoyé ko ci numéro bi 76 524 25 71 du gratuit nag de da ngay fay